de lepp li wut amo dal do am dara ak dal buñ la doore bul fayu buñ la saga bul delo nit li nga am rek ngay joxe ki saga saga la am mais yar ak teggin kenn gussagul ko ko bolek borom toroxal amut man nga am alal am juddu bu reuy am tar nek doomu kilifa ñu toroxal la mais diw mi ak am yar ak am teggin toroxal nañ ko du mësa am amna yaakaar ci yeen ñi ngi leen denk yalla ak yoonent bi yalla leen taxawul bopam nak nak seen mbekté moy suñu mbekté nak fimu nek na na leen pom goné la way tay mag ñepp duggu nañ ci tax barka Allah ma sha Allah yalla yalla taxawul leen yalla yalla wattu leen yalla yalla ar leen nim aré makka ak medina yalla leen ko aré mi ngeen dem ci ba ñi bi sek seen yeen nga dem sama ciassane papa nak sama mam ñepp ko tuddu bambe tay bu ñu xam na tay dooma ndak lool moy ñew bambe barka salatu fa dañuy téer ñu téer roko mais nak yalla na ndam li ñew ba baba mbey digg ndab li fi la jëm ci barki arfara ñu leen koy ñaanal ci baxu yalla baxu yonent bi ak serigne su bax sepp ak yene mag ñu bax ni ak li ngeen bëgg ci dëkk bi duma ne campement de li ngeen bëgg ci département de geñu neew raison taw la yalla ngeen ci jitu ni ngeen jitu ci dëkk bi fi ci pañ bi koy wax lu bax bo leen ci koy jëf lu bax bo leen ci yalla leen yalla jitté la ci jitu bak salatu fat yene ngi yobbu doomi jambour nak ay doomi jambour rek ñu fa kessé ay guinéen ay gambien ay malien mais tay ñepp bokk na ak bay man pour man tay ñom ñepp may seen mam tay may seen mam parce que seen yaay ciogu man ma du nek tay ma ngi dik sama bop yalla di leen ko deeng yalla sun borom yalla leen dolu sutura yalla leen yalla ar ba li ngeen wuti yalla ngeen fa am ci lu seddu guuy ci kaw yar ak teggil waaw Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin wa arsalna ilayka rasulan nabiyyan ya karim len luma yalla yalla ni yalla taxaw yalla ni yalla wax yalla ni yalla karlen sam len nem sammi kaba makka barki safa marwa yalla yalla karlen ba ngeen delu ci indi ci andi ndam ni ba xey yalla ni yalla Amin.